vidéo sax billahi parce que dama xey tay man gis ñu jël sumbul baccilé diko clash ci fi émission bi nga xamanteni mo amone dembu sumbulu ni mu jëlé wax ji ak wax ji fiñ ko yobbu bokul ça fait deux sumbulu wax jo jëlé wuko won intention bi nga xamanteni mom la ko nit ñi di waxé waxé wuko won pour jëlé ke pour saboter wala wax ju ñaaw wala nangam ak nangalum sumbulu nit ku bax la nit ku yaru la nit ku labir la faalé wu succès kon nañ bay yoyu nit ku do joom nak amul nit motul comprendre ngeen nit motul fim toni xam nga luñu wara def moy coronavirus bi lañ wara nek di xex jangoro ju bon ji nga xamanteni mo dugg suñu biir ñu xex ko ba ñun ñepp ñu munce muccu tank jangoro ju mu ngi fi ci Sénégal kenn muccu gu ci ñi xol ban heure ak heure lañuy raxaso saabu ak eau de javel di xol ban heure ak heure lañuy jël alcool gel diko utiliser suñu mais ak fimp fo xamanteni nit tok na fa wala laal nako waaw salam alaykum aduna dambay xal la vidéo bi li tax ma def ko nak moy waxi sumul bati li gi nga xamanteni bi deg na mu wax ko man deglu ma wax ji vidéo bi mu jéggulo mom la jék deglu sogu deglu ji balé waye jéggulu mom jéggal rek la ci xam man mi di wax ak yeen ni kaw kaw bu mag la bol bol la nek ak wad bu reuy comme ñep mais yalla mo ñu sak te ñun chaque jour dañuy ton suñu borom buñ ko togné ba paré dañ koy jéggulu mu jéggul ñu amna ño xam dañuy ton sax te duñ jéggul yalla te téwul yalla da leen du leen top ci dara parce que yalla buñ doon top mu ñaw ñeppay joom dafa joom taxaw na reconnaître na ay erreuram djeglu na nulen ko djegalte yalla tax mo gën ñuy génné ay demb mak ak barki dembam fi ku ne am nga sa demb te kenn bëggul ko génné sa demb Sénégal nak dañu baxu ben affaire dañ lay téel ben affaire nga def ben faute de frappe bu ndaw ñu jaaré ci luñu dencion ay at ñu bëgg lako waxal nan baye yoyu te djegal ko rek te yalla tax parce que ñun ñepp ay talibé lañ yalla mo ñu sak mo